te Macky Sall pour ngeen gis ko ci réew mi dama leen di jox ñetti tegtal mooy Mansour Faye mii nga xam te goram la moom bis bu ngeen déggee ni yoon jàpp na ko Marème Faye Sall dana jóge fa mu ñëw fay fekk ko fi te bu Marème ñëwee day toog te bu Marème toogee Macky dana ñëw li si après nag suite bi ci kanam du lu ñuy wax waaye loolu maa ngi koy bàyyi xel sénégalais yi parce que gis ni ki tey ñun ak Amadou Ba bi ànduloon coalition tàggoon nañ ci coalition boobu noonu ndax nit nag boo dee ànd ak moom da ngay ànd ak ku ñeme mais koo xam ne da nga tàppet ragal yaakaar naa ni moom pour nga ànd ak moom jëm kanam day xaw a jafe te nit tamit booy ànd da ngay ànd koo xamante ni lu mu la wax def ko mais koo xamante ni lu mu la wax du ko def yaakaar naa tamit su boobaa da ngay xolaas man nag àddina ku ne xam na ni maanaam situation politique bu jotee dinaa jël samay responsabilité ba mu mat wax ak askan li tax ma war a ànd ak yow mais bu fekkente ni dem nañ ba loolu sotti te lan waxante woon defuñu ko gisuñ sa intérêt askan suba bu may lay bàyyi dinaaw askan yëpp nañ li tax mu bàyyi la kon jàpp naa ni loolu bokkoon si li tax que ñoom parti bi jël décision bi ginnaaw bu ñu defee réunion secrétariat national ñu ne léegi comme coalition la woon boo xam ne électoral la woon rek nañu continuer suñu parti bopp pour dem liggéey li nga xam mooy suñu base pour yaatal ko. fan yi si ginnaaw rapport Cour des comptes bi indi woon na coow lu méttee métti ci réew mi ba bitim réew. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.